dal leen ak jàmm ñu koy tàqan yéenekaay xëyandoo tàmbali ko L'As Quotidien yéenekaay bi di dikkaat na Sénégal naka dal dina am ndam première transplantation naka yéenekaay bi ne Sénégal dal na koy réussir maanaam naka jël ay li nga xamante ni si moo di reen maye ko sa morom naka yéenekaay bi ne Sénégal réussir na loolu loolee nag nekk gulet ci réewum Sénégal ak marathon budgétaire bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci assemblée nationale ni ki démb naka examen budget ministère de la justice Aïssata Tall Sall naka nekk na avocat magistrat yi daanaka défendre na ni ki démb ñi nga xamante ni si moo di magistrat yi nee na naka magistrat yi ngeen nga xamante ni moom ngeen di tàccun wala ngeen di leen di critiquer du ngeen mës a dégg nag ñu wax li nga xamante ni si moom la xelaat ci yéen naka hors question nag ñuy prix sénégalais ak li nga xamante ni si moom la naka tegu si nag ci wàllum étranger Abdou Mbow nee na kaay bi ne nag gannaaw ba ñu tëjee band yi moom Abdou Mbow nag la mu xam leen ni ki démb ci assemblée nationale nee na ba ñu tëjee band yëpp nag fu mu toni foofu la réew mi jaaree am jàmm nag jàmm jooje nag booba ak léegi nag mu ngi bëgg a tëm fi nga xamante ni si moo di ca université 30 novembre nag journée université morte université nag gaay banque nañ seen loxo ne duñ jàngale li ñu bëgg rek fi mu toni moo di dal di ubbi université boobu gaay mën a jàngi booba ak léegi loolu te ficc nag li te ficc nag boo gaay bëgg koo suul nag moo di Icon City projet boobu nga xamante ni bëggoon nañ ko amal foofee yéenekaay bi ne na boobu le projet nag dina ficc nag gannaaw ba nga xamante ni si bu waroon nañ ko livrer ni ki ci jamono ji toll nag yéenekaay bi ne fi mu toll nii Wakanda Africain boobu ñu ko prévoir ci atum 2023 promoteur ba nag la mu proposé moo ne yàq loolu yëpp nag te defal li nga xamante ni si moo di kër gan déet waay gannaaw ay relance yu bëri yu nga xamante ni si def nañ koo def nag sab ko moom décidé na casser li nga xamante ni si moo di partenariat boobu jam ñaaju léegi Icon City ay projet yu nga xamante ni daanaka si maquette rek la yem lañu ko sénturoon rek dara amu ca li am ba am xewal Fadjri quotidien moo ngi xëy di ñu ko nettali Bougane Gueye Dany ci campagne arachidière ne na 5 francs dërëm rek boo xamante ni si dafa daal di wàññeeku loolee moom daanaka booy xool ñàkk warmal baykat yi dëgg naka moo ci dal dee tegu tribune yéene kaay ne Bougane Gueye moom mooy tegu na naka fa Macky tegu woon jaar na ca Saalum naka fépp fa Macky jaaroon na fa lépp lu nga xamante ni suul na ko moom Bougane Gueye Dany naka daal dina koy sulli l'observateur yéene kaay xëy dalal naka ministre de l'éducation nationale Cheikh Oumar Anne naka ak interview bu nga xamante ni def na ko daanaka bàyyiwul dara yéene kaay bi dikkaat na ci réforme coppite yi nga xamante ni moo am ci système éducatif grève enseignants yi colère président ak parrainage yi naka yéene kaay bi defintoon ni moom naka wax na lépp la mu ca xam naka nee na campagne électorale naka mësta empêché li nga xamante ni si moo di njàng gars yi dañuy wax lu leen neex rek waaye campagne électorale ak njàng mën nañoo am kon loolee ñuy tiit nag si wàllum njàng bi ak campagne électorale bi jarul ñu saay tiit dara lépp naka dina dal dee addum ñu addu ci le soleil yéene kaay ak parrainage projet candidat majorité présidentielle Amadou Ba naka fi mu toll daanaka ëppale na 3 millions yu parrain moom Amadou Ba moomee ni ki samedi bi ñu weesu lancé na liggéeyu mag naka ñeel aménagement voirie ak ca Dakar naka loo xamante ni si bañu ko xayma mu ngi dikkee nekk ci 110 milliards si ñuy koppar ay milliards rek ngay dégg bés bi le jour naka dikkaat nag livre bi nga xamante ni si moom la Madiambal Diagne dal dee bindee na mu ko duppee moo di Amadou Ba la dernière marche Madiambal Diagne naka débal yéene kaay bi di bés jour moo ngi nettali nee na naka fi mu toll nii daanaka indi na ay leeral yu bëri yi nga xamante ni moo dox ci diggante Amadou Ba ak Sonko intervention Serigne Mountakha ngir nag bi recoller les morceaux diggante Macky Sall ak candidat boobee di Amadou Ba la mu suggéré woon Macky Sall naka ci jamono ji nga xamante ni mu ngi radier Ousmane Sonko moo di ab affectation la ko proposé woon moom premier ministre moo ko informé na procédure yi nga xamante ni si moom la ñu amal contre Sonko Madiambal Diagne nag nettali na li nga xamante ni si moo doxoon ci diggante Amadou Ba ak ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko lu bari naka yéenekaay bi xëy na koo taqani ci livre boobee nga xamante ni jot na koo bindaat moom ak Madiambal Diagne Le Quotidien yéenekaay dikkaan naka bonne foi Amadou Ba la dernière marche naka nee na ab fortune boo xamante ni si am na si téeméeru laaj Madiambal Diagne naka moo ngay poser le débat dans son livre fi ñu tooy naka mbiru Amadou Ba la càmbar naka ci livre am boobee nag ak alal ji nga xamante ni si moom yor na ko nee na naka question yu bari naka jot na ci posé wu li posé wu ni ki démb naka ca làmb ja moo di naka ci juróomi simili naka yéenekaay bi ne na Alioune Seye naka dal dinaa jël Modou Anta naka yóbbu ko ca kaw dóor mu daanu la ko dal dee def làmb ja ngoog sàjj na ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg